Sayyidatuna Aïcha xam nga dañuy séddale cëru jigéen ñi ñu ni jox leen Hawa ñu ni lu mu koy doy lu mu koy doy mooy umul jinsil bashari kaw koy soxlaatul cër ñu ni nañu jox Maryam ibnata Imran ndax mooy xayri nisaa'il alamin ñu ni waaw kay ñu ni nañu jox Khadija ndax mooy sayyidatu ummahatil muminin ñu ni waaw kay ñu ni nañu jox Aïcha ndax mooy sayyidatu nisaa al arab ñu ni waaw kay ñu ni nañu jox sayyidatuna Fatima ndax mooy sayyidatu nisaa il ummati al muhammadiyya ñu ni waaw kay moo tax seen sët ba sayyidatuna Nafisa Maodo tudde na ko doom dafa daan wax ni problème mu góor ak jigéen amul problème mu jikko rekk a am nee na jigéen bu amee jikko sang di sang nee na góor bu amee jikko sang di sang waaw te mooy seen sët moom lañ daan dendaleek Asmaa bintu Abu Bakr te fekk moom mujj a ñëw moom ca siècle ba ca des lay soog a ñëw sayyidatuna Nafisa moom la ñu suul ca Égypte waaw te booba mag ñépp moo leen formé ci moom la ñu jànge màndu ci moom la ñu jànge xam-xam ci moom la ñu jànge tab ci moom la ñu jànge teey mag ñépp d'accord ni lu gën a yéeme yonent bi ni mu mel ci jikko ak xam-xam am xulafaa yu day na yi mu am te ñépp nangu ni Nafisa moo ko doon waaw seetal loolu ak ni mu so rek yonent bi waaye ñépp d'accord nañ ci moo tax ba imam Busiri demee ca bàmmeelam mu jooy fa jooy yu metti ni ko waristi sifaati al-Mustafa wa ulumahu waaw waristi sifaati al-Mustafa wa ulumahu wa fadlukuma lawla an-nubuwwatu waahidu mu ne ko lenn rek la la yonent bi ëppale de Jibril wàcc wax ko waaye bu dul loolu ngeen kiif kiif li góor gi Atu Njaay daan wax kiif kiif waaw seetal jigéen moom boobu cër ñépp d'accord ci ni Abu Bakar Umar Usmaan Ali yonent baa ngi soog a am ndono ci sayyidatuna Nafisa ba tax imam Busiri di ko woy bu day na bi mu woy yonent